Alaykoum salam xana di len soñi rek ñu gëna bayyi xel ci peuple Sénégal parce que nak gaay ñom lañuy xara fi ne ni nañ bayyi Noël bi te gëm na affaire bi ñom la ñun ñom lañ gëm te amna lo xamne buñ ko ëndé tégal ñuko liñ soxla dañ ko def instant bi mom ñi ngi dundé espoir rek ya ma gëna xam yaakar dal ñi ngi leen ñaanal yalla ndam parce que tam yaakar rek lañ ci am coupe de force ñaan lañ am ak yaakar inshallah bu yalla nango dina ñew fi ñu savoré suñu victoire inshallah ndam rek mom ndam rek ñun loolu lañu gis han ndam rek inshallah dañu dem ba final voilà ça wala bok waaw sayman day duggal 2-0 lañuy door Uganda ci cadre mi yalla ñu ngi sant yalla ñu ñu yonent bi ous billahi minna shaytan rajim yalla na leen yalla may ndam sëral jey yonent bi Je suis venu à la maison. Rigel amul waaw agressivité manqué na de trop football fum tolé fum afrique il faut nga agressif il faut nga am rigel ngay nango daw timit ngay nango daw fi afrique ñi daw da nga wara di daw koy football afrique football afrique mo mel non message ben yobante moy dama contane ci ñom nañ leen encourager ñu gëna gor gorlu fatou bar fakala ma sha allah lu ñu def barki dem ñep gis nañ ko yaangi deg nit ki buy def dang koy encourager mu gëna gor gorlu waye bu défé ben yoon nga né ki mënul ki nangamul xam nga lool day décourager lo nit nañu gor gorlu jappalé len xamné ndam nit nañu bu sobe serigne fallou mbacké té léppay bax nañu gëna gor gorlu rek gënë yi yoxu gor gorlu rek yoxu jom rek parce que mom ni nga xé sa comme ko dem na ba sentu len fi mom ya xana né dess bëré tour nañ woné sen kintu la carte rek jeu collectif comme ni nga défawon ci ndjal bën ba rek démaré massu dem sen yoon waaw man né limay yobandé lion yi moy ñu gëna yok jom ji dal gëna yok fulla bi ndax dañu daam lu leen xaar dal ndax ñun sénégalais yépp ñu ngi sen ginaaw dal di leen xaar waaw ñu gëna yok jom bi gëna yok taxaway bi dal waaw té xamné ñun mom coupe rek lañ soxla fi ñu ni mom soxlu dara lu coupe waaw dañu bëgg coupe waaw coupe rek lañ soxla sa xana ñu gor gor rek indil ñu ndam leen ñun loolu lañ soxla ci ñom yok ñaan bi rek loolu ñu ñaanal xana di len ñaanal rek ñu gëna gor golu indil ñu ndam li te yalla nañ ci jël inshallah indi coupe bi fi ndax nam nañ ko lool nak merci beaucoup.